Assalamualaikum. Kon ñu ñëw ak yeen ci faratay julli fukk ak juroom la. Ba ci ñëk moy yéene jaamu yalla gu ñu def bo bëggee ñu nangu ko faaw mu and ak yéene nga yéene def nangam. Bu dee tisbaar nga ne fas yéene na ma julli tisbaar. Bu dee takusaan nga ne fas yéene na ma julli takusaan. Yéene nak du lu ñu wax ci làmmiñ, lu ñu wax ci xol la. Ludul koo xam ne ni am xelam dafa mën a jaxasoo nga xam ne bu ko defee ci xolam mën naa jaxasoo du xamante lu mu def, kooku may nañ ko mu tudd ko ci làmmiñ. Kon yéene mooy farata bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy kàbbaru armal, mooy kàbbar bi nga xam ne moom ngay dugg ci julli gi allahu akbar. Loolu mooy firi ni laneen lu dul yàlla du dara, yàlla rek a màgg, moom rek a fi ne nga fas yéene kàbbar nag jàkkaarloog moom di toroxlu ci kanamam di sujjóot ak ruku. Kon kàbbaru armal googu ngay duggee ci julli gi ne allahu akbar farata la, kon mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy taxaw gi ngay taxaw ngir wax allahu akbar, taxawaay boobu farata la. Ñeenteel ba mooy jàng faatiya moom mënta ñàkk, boo ko mënut nga dem ñu jàngal la ko. Juróomeel bi mooy taxaw bi ngay taxaw ngir jàng faatiya boobu farata la. Juróom benneel bi mooy rukkoo, boo jàngee faatiya ko saar ba pare nga daal di sëgg boobu ngay sëgg te toogu ko, sëgg boobu la ñuy wax rukkoo nag dafa am nañ koy defee. Sa ñaari loxo yi danga koy teg ci sa ñaari bëti woom daal di koy ràbbale, moom doo ko kebale. Ba pare nga sëgg boo xam ne nii ku tegoon ab kopp ndox ci sa digg ginnaaw du jëm kanam du jëm ginnaaw, noonu la ñuy rukkoo. Juróom-ñaareelu farata bi mooy siggi gi ngay siggi ci rukkoo ba, kon doo rukkoo rek daal di toog, da ngay siggi boobu ngay siggi nag farata la. Juróom-ñetteel bi mooy sujjóot nag buñ ko waxee mooy sa cati baaraami tànk yi day laal suuf, sa ñaari wóom yi laal suuf, sa ñaari tenq yi loxo yi tegu ci suuf, sab jë laal suuf, sa bakkan laal suuf, loolu la ñuy wax sujjóot, loolu farata la. Juróom-ñeenteel ba mooy siggi gi ngay siggi ci rukkoo ba, siggi boobu farata la, mooy juróom-ñeenteel bi. Fukkeel bi mooy koo xam ne nii imaam dalaa jiite, boo yéene nga ne fas yéene na ma roy ilimaan, yéene boobu farata la, boo ko bàyyee sa julli yàqu na. Fukkeel ak benn bi mooy toftale gi, lu mel ne rukkoo moo war a njëkk sujjóot moo war a njëkk nàngam, toftale googu ñu tof loolu nga def lii la ca war a topp ca, loolu la ñuy wax toftale. Loolu mooy fukkeel ak benn farata bi. Fukkeel ak ñaar bi mooy dal mooy booy julli doo mel ne ginaar guy cof. Day am ñoo xam buñ julli dañ lay jaaxal sax, maanaam buñ rukkoo siggi day mel ne dañoo yaakamti, duñ fa am 30 secondes sax. Dal googu nga fay dal siggi daal di taxaw ab diir, loolu faratal te ñu bari dañ koy bàyyi. Am ñoo xam buñ sëggi rukkoo buñ siggee duñ fa nangoo taxaw sax,